A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin khatimin nabiyyin wa imamil mursalin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Assalamualaikum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy topp di nu bàyyi xel ci chaîne bi di Makka TV Asrarul Quranul Karim. ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan baax di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi comme nañ koy baaxoo rek waxtuñ ko jot gi maye ñu ñëw jox leen ay sirru waaye ay secret yu am solo yu bàyyi ko ci alxuraanul karim. te sirru bi mi ngi jëm ci képp koo xam ne dangaa nekk ci bërëb di liggéey ñu la fay bunn xatal wala ñu la fay wax ju ñaaw pour bëgg nga décourager wala pour jële la fa, wala soit tamit nga bañ kenn am koo xam ne day faral di la wax ju ñaaw rek ngir bundaxatal la wala ngir naqaral la nga bëgg loolu muy def ci yow, loolu mu lay def mu deñ ak ku mën a doon nag. Inshallah rabbi soo defee li may waaja indi nga tag ko ci seeram bu ko defee ci kàttanu suñu borom amul benn mbindeef boo xam ne dina ñëw di wax ju ñaaw jëmale ko ci yow wala kaddu yu ñaaw wala di la bënn xataal wala di la def loo xam ne daf lay déranger. Soit nga nekk ci bërëbu liggéeyukaay ñu lay bënn xataal bëgg la faa jële, même bu la fa jëlewut bëgg la fa même bu la fa jëlewut tamit di la fa def yu xaw a dewaar yoo xam ne jëlal la fa lañ ca jublu ak bëgg laa décourager wu loo, wala nga dëkk ak benn nit mu lay wax ju ñaaw tout le temps toujours nga bëgg loolu deñ. nga bëgg képp ku la gis rek respecté la, wax ju rafet rek lay wax ci yow, la mën na wax bu jàkkaarloo yow wax ju rafet rek la mën na wax ak yow waaye du mën na wax boo xam ne wax bu ñaawal mu wax ko yow wala mu lay def dara lu ñaaw jëmale ko ci yow. boo defee mbokk mi suratul mursalat ay 35 ak 36 ñaari ay yooyu moom ngay bind ginnaaw jullik timis lan koy bind. ay bi yaa ngi koy bind ñaari ay yaa ngi leen di bind juróom-ñaari yoon muy haza yawma la yantiquna wala yuzanu lahum wa yaqtaziruna moom ngay bind juróom-ñaari yoon. ginnaaw bi boo ko bindee juróom-ñaari yoon nga toog jël keet boobu nag jublu xibla. mbind mi nag big bu xonq nga koy bindee, big bu xonq nga jël keet boobu teg ko ci sa kanam, keet bi nga xam ci nga bind ñaari aay yi nga jàngaat ci aay bi 71 fois maanaam juróom-ñaar fukki yoon ak benn moom nga ciy jàngaat aay bi. ginnaaw loolu nga jël téere boobu denc ko fenn, denc ko ba suba. ba ca ginnaaw ba nga julli timis ba pare nga jëlaat téere ba jàngaat ci aay bi même chose maanaam 71 fois nga jàngaat ko ci, jël téere bi teg ko ci kanam. ginnaaw bi nga julli timis ba pare nga jàngaat ci aay bi 71 fois nga def ko ba mat ñetti fan. ca ñetteelu fan ba nag ngay jël téere bi nga wut nga aw ko, nga awee mën nga ko aw der boo ko awee baax na. soo ko awee nga takk ci seeram ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala. képp koo xam ne daf lay bund xataal wala mu nekk ak yow nekkin gu ñaaw wala mu lay wax ju ñaaw du man lu dul jëflante yow jëf ju rafet waaye du man lu dul wax ci yow wax ju rafet. même bu jàkkaarloo yow bëggoon laa wax ju ñaaw du ko man, wax ju rafet rek lay wax jëmale ko ci yow. mu doon lu am solo lu wér soit ñi nga xam tamit dañuy liggéey ci bërëb ñu leen fay bund xataal suñ ko jëfandikoo loola dana dañ inshallah rabbi ba tekk téere bi ci kàttanu yàlla. loolu moom dana dañ. ñoom ñëpp daan ko sopp waaye ñoom ñëpp daan ko faral yaan nu koy wax ju nga xam ne moom la bëgg inshallah rabbi te kenn ko def lu ñaaw it foofa. mu doon lu am solo ñu joxal leen ko ci laa di wax ngeen di woy di abonné wu partage vidéo yi mbokk yi ngir ñëpp man si jot ci jariñu.
di wax ne am nañ fiy téere lasraar jaaro bayre wërsëg téere am na PDF ko soxla mën nga noo def siin ci numéro bu ko defee ci kàttan suñu borom daañu ci mën a jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu